ci marché gare bu ndaw bu Touba ñiy yëngu ci wàllum njënd ak njaayum gerte gi ñoom door nañu seenub liggéey ci waxtu woowu nguurug Sénégal fësal ndorteel li 20 fan ak benn ci weer wi ñu nekk niki noonu itam njëgu gerte gi ñu koy xayma ci juróomi dërëm ci kilogramme bu nekk. ñun démarré nañ bu yaaka te bañ démarré ak léegi yaakaar naa jëndaguñ gerte 275 ñun ñu ngi démarré ci ay 300 fii ne ñu ngi ci ay 325 ci àll bi ba tax na ñun moom gerte gi nu mu mën a ñëwee rek mënees na koo jënd mën nañ cee liggéey ñun mais bu ñu sañoon état bi dana xaw a yërëm baykat yi tuuti defal leen prix sax au moins que 300. lu soxal nag teewaayu chinois yi ci njënd ak njaayum gerte gi ñiy yëngu ci wàll wi fii ci Touba di amal ay kàdduy artu. waa chinois yi moom ñun yàgg nañ cee wax nañ ci ay yoon ay maintes fois ñi saa bu ñu waree def benn point de presse rek danañ wax ci chinois yi ak suñu gis-gis ci chinois yi waaye chinois yi ñun ñoom gis-gis bi ñu am mooy bokk nañ ci liy yàq secteuru gerte ci Sénégal chinois yi nañu tàmbalee woon ca lañ war a delluwaat mooy bañ fi doog a ñëw Abdoulaye Wade indi leen fi di leen bàyyi woon Dakar ñu toog fa ñuy jënd gerte di leen ko yóbbul foofa am luy des ci réew mi waaye léegi dañoo tasaaroo ci àll bi waxuma la Dakar waaye jëmmi àll ba ca lañ nekk di jënd gerte fi mu ne nii may waxe yow nii bu am na àll yoo xam ne boo fa demoon da nga fekk ay base yoo xam ne ay chinois ñoo fa nekk di jënd gerte xott gi. ci dëkk bu sell bii di Touba nag bokk ci warab yi gën a ràññeeku ci njënd ak njaayum gerte gi ñiy yëngu ci wàll wi taxaw temm ngir fësal seenub liggéey ci anam gu mucc ayib niki noonu itam di woo kilifa yi ngànk nguur gi ñu bàyyi leen xel. gouvernement bi bëggoon nañ mu jox gëdd Touba gëdd gi mooy comme dañoo am lu ñu boole muy ñun suñu yëngu bépp daanaka gerte la ci yàlla dogal na gerte it defe naa lay jëme réew mi kanam ci la bokk bëggoon nañ mu ñuy nemmi ko di fi ñëw di xool li ñuy liggéey di waxtaan ak ñun yu bari mën nañ see jàppale daal loolu daal lu ñu gën a yittewoo moom ci la bokk ndax ginnaaw buñ ne gerte fokk xel ku ne ci àdduna bi mën naa ne du Touba du réew mi rek ku ne ci àdduna bi sa xel dana Touba kon bu fekkee yàlla dogal na ñu nekk fi di yëngu mu taxaw lu mel ne Sonacos kilifa gi ko jiite yaakaar naa waroon naa mën a ñëw wala mu yónnee nem ko si waa Touba waxtaan ak ñoom ba maanaam yu bare mën na feeñ ci liggéey bi jëmale ko kanam.